lay naan yoole ñun doof rek la ñuy topp waaw man maa mënta diir bu baax wala man dafa am lu man dal wala lan non damay laajte man dama liirul wala dama ko gisul wala lan dégg nga doof rek la ñuy topp anama waaye est-ce que ça va yéen est-ce que wér ngeen ah allahu akbar waana ami waana ami yee Sénégal tas na la ilaha illallah ay waay génn leen góor ñaana ngeen woo yaakaar tas na de Sénégal mon pays va mal de réew mi tas na bu ñu demee la ilaha illallah ay yàlla sunu borom bi rabbana atina fi dunya kal kawsar xale yaa nga naan ma ñoo tay la ilaha illallah dégg nga doof rek ñu avancé do yee wayaay doof waa ana góor ñi lii moo tax mariage raar na bu njëkk ba par samedi da nga daan am ay set solal xew lii moo tax mariage raar na waa góor ñi da ngeen a takkatul ba xale yi di jàpp ci doof bi wala lan la wala da ngeen a mënatul wala ngóor a kenn daa nekkatul ci réew mi wala ngóor a kenn ñam xam daa nekkatul ci réew mi waa lii lan la lu xale tax xale yi préféré doof yéen lii lan la dégg doof ba lës laa ilaaha illallah jeunesse est foutie àdduna yàqu na c'est fini àdduna yàqu na bu njëkk ba mariage 5 sur 5 da nga daan dem ci fii dem xew demaat fii dem xew waaye léegi doof tim lañ def da ngay dugg benn vidéo commentaire xale naa ñun doof rek la ñu topp anamaa ñu dem laa ilaha illallah Fatoumata bintu yaa Rasulallah waaye lii ban ba pare te doof na 4 couleurs la am na menthe am na vanille am na ba pare laa ilaha illallah waa doof moom yaakaar naa ne ñu ko defar dañ cee laalaale bay de dañ koo laalaale bay de fu mu doon ne doof manqué na waa góor ñi ana ngeen góor ñi da ngeen a feebar wala da ngeen a amee tur ngeen a mënatul wala da ngeen am ay hémorragie wala lan la waa ngóor ke xanaa daa nekkatu ci digg bi wala puissance yee jeex wax leen ma bu leen mën na bu seen jigéen laa góor ñi ana ngeen laa wépp ki nee na bu verte ba dàq damay xaru dégg nga gone kooku lu ma wax nee na ma tata demal ñam ci doo fii doo ko bàyyi dégg nga lii damay xaru wiyaayoo laa ilaaha illallah ñoo tay doof parle français su ma parle français dëkk bi daan way la kii nee na rose bi nag déedéet waaye lii du dëgg waaye lii may lii du samay bët moom lay gis mënta ne wér kooku nee na ko xam ya dàq xale yéen duuma raam la waa dëkk bi dafa toj wala lan waa man teemaa woote laajte ndax ba xam góor dafa manqué wala lan may leen ma tuuti ma musuma gis doom du lay sa ndey daa jombi doom sa ndey daa jombi sa ndey daa jaaxle may leen ma tuuti ma xool wala yàlla may wax sax xam naa ne yàlla naa ko kii bi duma ko jot laay kii duma ko jot la yaana
yàlla baax yàlla baax mami kay kenn waxatu ko fi mu toll mami daa jóg mami dëkk bi tas na yow waa xanaa góor daa manqué bëri nga nag waaw manqué na de góor manqué na nii góor manqué na trop góor daa manqué na fi mu toll nii gars yaa ngi koy góor de waaye ay yàlla suñu borom góor manqué na waaye lépp jàmm na yàlla baax yàlla la xale yi indi leen seen xel yi indi leen seen xel yi lii du àdduna de mën na leen a gaañ yow jox indi boy laa ngi nii kay dama dégg allo allo laa ngi nii allo kaa ñëw loo bëgg sëñ bi ama ni laa fa la jógee naa def fonde la fonde mes chéris yéen a ngi fooyee lu doy waar barke Seydina Muhammad ay doof ay ñam mes chéris dund dafa yàgg de te ay xale ngeen man leer na ma ni lii xale koy def waaye mag du ko def nañu waxante dëgg lii xale du ko def patiente leen day ñëw yàlla day ñëw barke Seydina Muhammad man gëm naa ne ñu ci ëpp maa leen mag am naa 38 ans ba tey aw ma jëkkër kon xanaa ne dawal sa yaay taalal wala ñoom far xulli xale yi demal dama xale taalal maa leen mag am na ñoo xam ne maa leen mag maa leen mën a jur ah xale yi muus leen ay xale ngeen ay waaye sama modératrice bi lan lay bloqué lan lay bloqué ah yéen a ngi dégg maytu leen ay xale rek ngeen maytu leen bu baax a baax a baax a baax a baax da ngeen di yàq seen avenir ci zéro barke Seydina Mohamed xoolal doomaraam ji naan ma 38 ans sans garçon utilise doof mooy yéen man dootuma fi yedd kenn man kay bu ma ne mami damaa stressé su ma mënul lu may def waaw lii nga mbëlle yi ay mbëlle yi sama ensemble merci chéri billaay après dañuy comprendre conséquences yi su ko mën na nekkee may taluma sax loolu patiente leen ci kër dina ñëw baa mu yónnee yéen fi ne góor du projet xam naa xale yu góor yi mer xale yu góor yi mer danga naan xëy mariage di am danga naan xëy xew yi bari fi mu toll nii xew yi bareetul xew yi dina bari xew yi bareetul te barki Serigne Touba Mbacké réccu dina fekk jëf wees réccu dina fekk jëf wees yéen xoolal ki ngeen ne bi la turam dimbali leen ma ci waay ma leen koo ñaan nga moom ci yeneen laa ne pour yéen ngeen yaakaar ne ku may sànni xeer ne danaa gerte di la toog barke alxuraan de bés sama dund dootuma ŋaan taguma ko sax ñu wax lu leen neex ma leen koo ñaan ñëw leen ñu waxtaan ndax lii dafa doy waar dafa doy waar lii te dañoo am ay rakk am ay mag am ay doom te man maa ngi nii juruguma mais léegi fi ñu toll nii maman bii nii bu ay doof génnee waa man sama doom man kon samay doom man suñuy doom ñun kon lan la ñu war a utiliser lan la ñu war a utiliser maytu leen ay xale ngeen te yàlla tax maytu leen amul sens doof ak sàmbata njaay rek woddu leen nañ leen wodd àdduna nag boo ci nekkee di nga dégg caga bi band bi
giwin bi lesbienne bi waaye bu mu la ñor yow ci li nga nekk na la ñor ci li nga nekk na la ñor ay waay ki ngeen may bind turam si yéen nag moom da ngeen yàq waxtaan ci li ngeen ne na la ñor gis nga àddina billaahi wallaahi wa taalaahi boo toppee nit ñi di nga yàqamti ba yàq sa palax nañ leen wodd xool ku baax ku ñu bëgg ñu sëy ak moom wala ñu génn ak moom fii ñaata góor a fi nekk ci yu baax ni jigéen ñi amee ñu bon noonu la amee ñu baax ni góor ñi amee ñu bon noonu la amee ñu baax dañu am ñu baax am ñu bon mais ay doof ay carotte ay ñambi et loolu baaxul nag bu caaxaan jeexee dëgg des nañ leen ko waxtaane ndax man mënumaa nekk influenceur di tal sama life bi rek di leen dajj di leen solal ay yëre yu dofee di leen dajj di kaf ak yéen di reetaan nag yéen déedéet dañuy waxante dëgg tamit am na yoo xam ne bu leen ko def daray àddina jaru ko yu bon yooyu ba pare teg ci ngeen di vidéo seen bopp di ko publier di ko yónnante ku yàq sa palax di nga riiti mu dala lu wax ñaaw ndax boo dee jànq sayekoo lu ne di nga ko dégg caga bi baan bi wala ëmm na yàqu yooyu yëpp di nga ko dégg loolu danga koy naan mu ba naa frege man gis nga xas yi ci réew mi mu frege ma du ma toog sax ba wax ci du ma toog sax ba justifié wu j'en ai rien à foutre nañ xas nañ wax lu leen neex nañ la juge fenn fii mais yow xamal ki nga doon mais buñ demee ngeen nekk ay xale yu ndaw di jël ay doof wala di wax naan ñoo tey wala naan doof rek la ñuy topp loolu rafetul samay rakk ngeen samay fans ngeen samay soppe ngeen duma taal sama live bi rek nekk ci sama yii ma doon def ndax ba ma duggee lii laa doon jël publier ko ñëpp di ma bindal doof ma damaa tiit sax ñii naan doof rek la ñuy topp doof rek la ñuy topp yéen a ngi topp seen musiba baabu kumba yéen a ngi topp lu bon boo leen di topp leen lu baax mais bu leen nekk di topp lu bon di wax lu bon di def lu bon amul sens góorgóorlu leen ci encore une fois sama téléphone bi moom maa ko moom ku ci woote da ngay gis sama rakk ji ki fi nekk dañ ko daan woo sax woote appel vidéo mu yaakaar ne sama fans la wala léeg-léeg muy décroché ndax xam nga man liggéeyu fitna laay liggéey mu décroché di ko gis rek jàkkaarloog sullu loolu ñaaw na bon gi ci réew mi te ba bari na de bon gi ci réew mi mi ngi bëgg a bari de yéen kii yi nu mu traité yéen kii influenceuses yi ak influenceurs yi tàggat leen xale yi bëgg nañ leen de tàggat leen xale yi mooy dëgg mais yii nii man tiit naa torop ci àddina ak Serigne Fallou Mbacké tiit naa torop ci àddina tiit naa lool ku tiitul man jàll jéem barki Seydina Muhammad tiit naa ku tiitul man tiit naa ñi ma war a jur ak samay rakk tiital naa leen lool ay doof ay ñaami ay carotte ay lu ne gis nga yàq sa palax pour lan dañuy muñ man maa ngi nii lu amul lu ma du dégg ma xamoo lu ma déggul ëmbal na góor man wax ju ñaaw ju ne dégg naa ko waaye du ma justifié wu lu ñu ma wax ñoo xam tey bu ñu ma neen caga dama naan orais giwin bi ma ne la oyee nga ne ma caga bi ma ne la oyee fan la takk ci man ku ne lañ ko waxal ci àddina juróom-ñaar l'essentiel ku ne na nga am fulla xam la ngay dund lan la sexe dafa sensible te ci nit la bokk kon muus leen ngeen maytu yéen ñi muus leen ngeen naan ay doof du projet ak yéen ñi sama greffage yi nag